heure bi daw lañ ko faatone tay ji nak ñukay fatalaku Bassirou Faye nekkon ap étudiant feulé ci université Cheikh Anta Diop ñu faatone ko fofé ba légui nak ak jabotam ak ñi nga xamné ñom ñoy ay xaritam di sakku ci yoon dal ñu doxal li nga xamanteni mom moy deug bobé jamono ci goxup Mame Coumba Lamb liggéey katu maire ba dañu mer ba futu ndax ñom dal ñu ngay lacc sen payor gogué ñu taga tembé fofé ba légui kenn joxulén ko ñom dal ñuy sakku ñu génné ko ci numu gëna gaawé ci jana mari fofé nak ci séju askan wa ñom courant lañu bëgg ci séni kër ndax courant gogé nga xamné mom lañuy faral di jëfëndiko du lén luddul ay groupe électrogène ñen ci ñom dañu sa tektal xibaaru biti réew yi dal ci toftal tagat yaram li ci yene kay yi ñu xeyandoko ak Abdoulaye Bop kon mbokk yi lay fi gëna fess nestout ma dik ak yeen ci yaatal gi Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ndeugal ni ci daw nak lañu bobone Bassirou Faye ci université Cheikh Anta Diop tay ji nak ñukay fatalu ko ci université Cheikh Anta Diop ñu fay amal ay dajé yo xamanteni dal ci fatali ak ñaanal ko ki nga xamne mom moy Bassirou Faye ba légui nak ay mbokam ak xaritam ñu gi sakku ci ñi nga xamanteni ñom ñoy nguur gi ñu léral lu ni mel ci nu mu gëna gaawé dañ ci ñëwaat ak suñu yeneenu jotaay yu xabar yi benen ponku ci xibar yi aluna Badara Cissé nek responsable militant bu fi nga xamne mom moy APR mom nak nañu tabbu médiateur de la République mom nak ba légui lolé nga xamne tabbu nañ ko ndax jaadu na wala jaaduwul ndax mom dina mëna doxal li nga xamanteni mom lañu soxla ci mom ki di juriste bi di Babacar Gaye mom dal dina addu jëmele ci xalaat na né li nga xamanteni mom lañ ko tabbu yaakar na né dal mom dina ko mëna matalé wayé li gënon moy ñu jox ko xamanteni dal farul fen ñu tewlu ki nga xamanteni mom moy Ababacar Gaye jox ko mak téléphone ak goor gi Sama Ndiaye médiateur de la République a fait une charte bon xam 1991 lan ko fi defone mom moko indi ci réew médiateur nit la ko xamni mu dañu ni dafa mom bopam dépendre ci ben autorité président de la République duko jox ordre kenen duko jox ordre ba pari itam mom day xol na mu djubule nit ñi ak administration man ñi liggéey ngir nguur gi mu ñi liggéey ngir nguur gi nak mën na nek état bi ci bopam mën na nek gox goxadi comme mën na nek établissement public manam yenn service yi nga xamni dañ dafa am ay prestations yu ñuy defal nit ñi limu bok ci parti politique waru ko tax mu bañ am neutralité bobu waru ko gêner ben yoon ci liggéey ndax té soy xol ci histoire du Sénégal médiateur am ay médiateur yu fi jox na sax wax na Serigne Diop mu bokkon PDS Ousmane Camara itam dañ koy nommé médiateur dafa na ni parti socialiste la bokkon té ñooñu yaakar na ni ba ba tay ji ci lepp lu ñu wone médiateur ba paré itam médiateur li tax mu mom bopam bu paré maître mën def liggéey ni mu ko waré texte bi moko ko may su la falé médiateur am lu juroom ñaari at juroom ben at bo xam dañ koy liggéey ci médiateur kenn mënu la waccé kenn mënu la folé juroom ben at bobu itam kenn mënu ko yokkat falé ya ba paré président de la République suñu nommé médiateur tam lolou tam fo mu lèr amul dara imposé wu ko dara forcé wu ko comme mu nommé ko xamni bokul ci ben parti politique donc mu na nommé ko ko nek comme médiateur de la République amul liggéey politique amul le fonction politique mom mu bok ci parti politique wala mu bañ ci bok waru ko gêner ci liggéey bu mu def ndax liggéey djubulé la digënté administration ak nit ñi mais la xéena li gënon pour que kenn dañ ci am lo ci mënu wax wala ben point am ci xalaat mo doon président de la République suñu nommé médiateur mu nommé ko xamni bokul ci ben parti politique mais vraiment bokul ci parti politique mënu ko yakal waru ko mën yakal liggéey benen ponku batay ci xibaaru deg becc gi di liggey kat ya nek ci dekkup Mame Coumba Lamb ci diwanu Tengeech ñom nak lañuy sakku moy dal ñu jébal leen seenu ko payor ci wéru sulette bi ñu wéssu ñom ñoñe nga xamanteni nak ñom ñoy japp ci inter syndical ba ñom lañuy sakku dal moy ñi nga xamanteni ñom ñoy ñi di njiti nek ci bobu lepp mairie ñu dal di leen jox lolé nga xamne mu lañuy sakku ndax for nañ ci wéwu bay ne bo may wul dal seenu yeneenu payor sax duñ ko jot ñu tewlu ci loolu ki nga xamanteni mom moy Mbaye Sow yore sen cadeau ak Najib Sagna intersyndical bu travailleur Tengeech jëpp dañ fi dajé ngir naxaru li nga xamné da fi am situation bu metti
trajet bi moy juroom ñenti wër manam depuis acte 3 nek en vigueur batay maire yi dañuy débrouiller pour mëna fay sa salaire dañuy dajal dërëm ak tank pour mëna fay sen salaire salaire ñu koy yéx fay nak diko fay le 13 ak le 15 te ku ne xamné le salaire bu démé ba le 13 ak le 15 ay jafé jafé la ci borom kër gi jafé jafé également lu jëm ci wol pénalité ndax banque bi ñu balé dara mais loolu nak sax dafa ndaw par rapport ak li ñu jëm parce que maire bi biñ ko rencontrer xamal nañu né ñom sen bop li ñu dajalatu as neew pour mëna fay salaire sax mënatu ñu ko donc buñu saganul way bi di ñew dañ am problème pour fay salaire te ku ne xamné ku mënul fay salaire do mëna fay salaire ak avance tabaski te ñu jib ci tabaski ku mënul fay salaire avance tabaski do mëna fay jox do mëna jox travailleur yi ay jumtu kay pour mëna liggéey benen danger également bu ci am moy depuis acte 3 bi ñew ba légui travailleur bu nekk ci ancienne commune xamulo ko li jël en charge ku ci fébar xamulo ko lay faj ku sa jabo fébar xamulo ko lay faj lolu muy jafé jafé yu metti yu tar yo xamné yi dañu sonna ci lolu motax dañu bëgg taxaw état bi neko nak li acte 3 be ko waral na ci ut safara bala yag safara bi nak moy nañu fexé ba jappalé maire yi japp liggéey kat yi ñom jumtu kay maire yi mëna investir fay salaire ñu mëna ko fay ci yoon lolu nak buñ ko deful nak ah ñu tamit dañu jël suñu motu kay parce que nak bay ku nexam bala ko den di muyu ku ñoo ñi nga xamne ñom ñoo nekk ci diwanu teungé ci mo xuri jangale kat yu nekk ci alliance pour la défense de l'école publique ñom ñoo ñi lu ñu bëgg dal moy ñu jox leen li nga xamne mom moy senu payeur de tek ci tamit senu indemnité ñu daliko taxawal ci nu mu gëna gaawé ñu tewlu ci lool ki nga xamne mom moy Galaya Keita ak suñu natango Aboukan suñu problème ci wër bi moy problème salaire yi tardé ñu ngi daan signature ya manki won ak yoy waye dañuy ñaan rek suñu jiti ndax ëlëk ñu mëna ñoo jappalé ndax ay borom kër rek fi né ku ci nekk am nga responsabilité yu tégg ci yow yo xamné ci li ngay jot la téggu benené ñu jappalé ñu mëna jot ci xaaliss bi ci téel mu bañ amati bi ñu commencé déposer ba tay rejeté nañu suñu dossier dakk nañu dossier ñett yoon jogé ndar rek jëm fi ci IABA mu délu ci fi ci inspection bi ci Podor ci lan bi jëk dañu né demande bi niñ ko bindé baxul nañu bindat benen demande ñu bindat benen demande ci bëss biñ ñu ko waxé amul sax ñent fan ñuy délo ko ñu togaat ay fan ci ginaaw lool ñu délo waat ko encore ñu neñu dañ ci wara yok benen kayit ñu bolé ci lool bi yon nak ñu neñu waat encore dañu wara délo ci benn kayit bi wone suñu salaire yi fim tol ni dépassé na date bi mu nekké won fofu ñu ne légui fokk ñu défaat kayit bu bess pour mëna jallalé dossier kon bu fi mu tol ni ñun lér nañu né suñu dossier mi ngi dal témugul sax Dakar lolu bokk na ci li retardel avancement amna ñi nga xamné seeni acte gennugul sax ba ñuy mëna bok ci ñi xaar ñu jox leen seen mise en solde amna ay ñaari at ba ñett amna ci ño xamné ño ngi jot nañu seen salaire fonctionnaire waye seen rappel ñewul ba tay té lolu bokk na ci li ngor gi waxon ak jangale kat yi mu ne leen dinañu fexé ba bala le 31 juillet ñu régler lolu yépp té fim tolni wéssu nañu juillet dugg nañu août lolu réglé wul fokk na nguur bi dafa wara xamné li ñuy téglé day gëna diis ba duñu mëna ci réglé dara ci li nga xamné waron na seen digënté ak jàngalé kël ca Podor lañuy joggé daal di dem ba sa Jamma na Lari nek nak fo xamné ni askan wa lañu bëgg daal moy ñu daal di leen taxawal walum courant ci seen kër ndax ñu ci bëri ci ñom li nga xamné moy groupe électrogène lañuy faral daal di jëfëndiko tax na mu leen di jural galankor sa su nek Lamine Bayo ñu ngi janamalaré benn côté bo nga xamanteni mu ngi fétu côté est région Sidiou askanu fa nek dañoo jëg taxaw tembe mer bu futun liko wara moy ni ke ndog do courant bo xamanteni ñu ngi koy jankontel wessu lolu groupe buñu leen jox groupe bobu atanul dekk bi saasuna mu ngi tomber ay panté ñom amuñu copar jo xamanteni ñu ngi koy yëkëti ñu ngi ñaan nguur gi mu génné nañ ci luñu né day pan groupe buñu indil day pan pendant des mois buñ ko réparer waté courant bi bu ñëwé 19h minuit ci charge portable bu fess donc vraiment jann malari sonu nañ te buñ né développement jann malari il faut courant ñew à chaque fois di bëgg indi ay projet mais projet bo fi wara indi li ngay ñëk jank li ngay ñëk xalat moy fan lay jëlé courant bu ma mëna alimenter
ki nga xamantene mom lañu dënk groupe bi néna groupe bi jafé jafé bu muy am mom problème segmentation la balé ñu ngi koy défar sa sonu suñ ko défaré mu tombé wat pan bon problème segment suñu dañu am problème segment ay day na benen bi lay gënné sahabu Allah mëna indi mom mën na andi pan machine bi mën na bloqué après fu mu tourné suñu am ko à partir d'aujourd'hui xamantene moy askanu jana malari li moy genn bo xamantene ken xamatul appam sa suné dal ñu ngi genn ngir ñi am li nga xamantene moy ñu brancher len ci attention bi ba légui nguur gi mu ngi ci nopi ci ñom ci sen waxine fuñ tollu ne nenañ li ni moy sen genn bu mujjé bi fuñ tollu ni nguur gi na fexé outal len ay pexé yo xamantene mën na law sidju wal fajr radio tv lamine bayo buñu joggé sa Sédiou dañuy dem ba ci Louga bu leen won ab sey la mën nañu wax né digënté ba neexatul ci digënté boucher yi ak ki nga xamné mom moy responsable bu Sogas bobé société nga xamné fa lañuy faral di rayé bayima yi ñom ñoñé nak nga xamné ñom ñoy boucher di yaakaané ñom dal dañ leen di neusaxal té yitt di faral di sacc seen ndawal sa su jot tax ba ñom dal ñu amal toganu ñaxtu ngir artu ñi nga xamté ni ñom ñoy autorité té manam jitt yi ñu taxaw ci latu mi uppi loxo Achir Niam ci digënté boucher yi nek Louga ak wa Sokas di société bi nga xamné moy saytu yap wi ni jaay ku nek yaangi daas fananal bu nu moytu nak ñu né dara dina touru parce que ku nek yaangi ngap sa pak wutali sa morom ñu am ay jafé jafé nak yu tar lol dem ba ci ñu faat faat xamna ci faat ba kan la jëm ndax nit ki boy sif alalam ci faat ba kan la jëm alalam boy sif alalam ci bir alalam di sacc alalam te bu la jappé nga genné paka bi nga yor jëm ci mom te koku di liggéey paka kon yaakarna ni lolou bu amé bakan man na fay teud boucher yi nek lu gëna ñom li leen naxari moy buñu yobbo seen jottu yobbo ko Sokas buñ ko réy ba paré pour ñu contrôler ko dañuy sacc yap bi vécu nañ ko directeur boko clamé bo ñëw mune fi la ko fekk té lim fi fekk du deug nit ki bo fekké service du deug dang koy dindi mais dindi wu ci dara daf ko yok ndax ñom ku ci wacc ku nak yaangi ak sa mbuss ku ci wacc dañ lay sédd sa mbuss nga yor yobbu sa kër ci alalu jaamur ci ñakku jaamur yi liggéey ay bousé lañu mais lima la mëna wax la bu juroomi nak dé séras fanwéri nak dé na ci al ci bir Louga kon région de Louga ko gisé ñun région de Louga ay li fi nek juruk tatch giñ fi genn bu autorisation amul won bu amul de kon ginaaw Sokas nak boucher aussi mer nan lol wa onaz nak di société bu nga xamné ñom dañuy fap ndox mu bon mi nga xamé né mom lañuy genné ci douci ci dëkk bi diko tour ci bërepp bi nga xamné dañ fay jaayé yap ndoxu canal yi nga xamné mom moy joggé ci Louga yépp ci onaz ba yépp mi ngi versé ci bir Serras ñun xamatul lu ñuy def lan la ndax Serras dara gënu ko salté ñi vit ñi dëkk ci bir Serras ci gannaaw Serras noyé tun ndax xat ñi dëkk ci gannaaw ci xat gi ñu leen di bëgg sonal Serras xasanu boy téss ala di ko yëgëri sax ya ñu jog ñoo ngi ndax ñun son nañ trop sun jur gi bu joggé all bu ñëw ci lay naan ba paré ñu xey dog di karandi lool mo tax boucher yi ne ñoom bi ñu xolé ba xol ba organiser sax ab sitting manam toganu ñaxtu ci buntu Sokas ñoom dañ né mënatu ñu liggéey ak directeur bi nga xamé né mom mo nekk fi ci Sokas Louga té ñoom sax duñ yam fofu nénañ dañuy bank seen loxo liggéey ak moy directeur Sogas mënu no liggéey ak mom non mané dama né rek bëcëk ñu sonu ñuy laaj walu dañuy ñaan ci katunu yalla bu dé autorité amna ci dëkk bi nañu jappalé ñu ñëw bala bay bakkan di tëdd ñun nak dinañ téé suñu loxo dinañ téé suñu loxo direction Sogas nak binu joko ak ñoom pour tataan ñoom seen gis gis ak tuuma yi nga xamne dañ ko gal seen loss ñoom nak yeeyu ñu yab ci yamuñ fofu sax dafa melni ñu doon xoppo journaliste yi Louga Achir Niam radio télévision wal fadjiri jeuf Achir Niam ñeneen ñoo xamanteni ba légui tamit contanuñu li jaykat yi nek ci marché bu Tilen ndax ñom dal bank nañ seen loxo té né duñu fay li nga xamné moy taxi ndax yaakaar nañ né taxi yoy nga xamanteni mom lañ di faral di fay dal luñ ko nettoyer li di marché ba nak seen ko marché dafa tilim ba jaaxaleen jamono ji niki nak demb ci alxames bi ñi nga xamné ñom ñoy agent municipal yu mairie bu Medine wacc won nañ ci bobu lepp gox di tecc yenn sen cantine tax ba jambar lo bak ciow la ne fa won cour ñu tewlu suñu natango njabi de ma nga xamne tewewon na mbir mi
bañu bañé fay li di jout yi nga xamné ci ordure ménagère yi lañ ko wara dindi ñi di commerçants yi nek fofu ci marché tilène ñom dañu fekk rek ñi di agents municipaux yi ñu tejj sen ay cantine xatio nañu pendant 8 mois tay nak dafa jël ay alkat duggal ko ci suñu biir tejj suñu cantine vraiment tay ñu liggéey tay ñu yaakaar né tay li nga xamné mom la état bi di woté moy réew mo xamné réew muy dox jëm ci kanam la ci sen ay kaddu ñom ñu ngi xamlé né bañ bobu lé ñu bañ né d'une faille taxi yi nga xamné dañ ko jaglél ordure ménagère yi té yoy lé taxe way kër yi ñoko war di fay taxe bobu mo tuddu tom taxe sur ordure ménagère alors ñun maire bi mu ngi dem partout di wax né dañ ko bañ fay alors ñun dañu fay mu lank né duñu jël luñu fay tank tom bobu téguñu ko ci té tom bobu ñun dañ gis né warañu ko fay nam sax ñu ngi fay ay taxe ñi di commerçants yi nek fofu li ci marché tilène ñu ngi nakarlu bu baax salté yi ñu némé ko ci bobu le marché te di sakku ci ndimbal ki di président Macky Sall biñ fi ñëwé en 2009 de biñu faluat amul ben xeer bo xamné wala ben brique bo xamné yok nañ ko ci marché tilène président de la république yek ko képp ki nga xamantene lolu concerne ko mu yek ko pour mu safara ko ndax jabot jamm moy mbokam nekine bu jafé yag na am ci ñi di agents municipaux ak ñi di jaayé ci marché yi yoy lé nekine bu metti lén rek moko waral juuti yu ñu tek sen ay ndod ñu kay fay ay bëss bu né juuti yoy ñu léni faylo mairie bi daf ko wara jëfëndiko ngir gëna mëna sétal marché yi wayé buñu sukkandiko ci cadeau ñi di commerçants yi ñom gisun ben yoon na njëriñu juuti yoy ñuy fay ndax té marché yi ñom ñi ngi wëy di salté ba tay jërëjëf ndiap bité dañuy dem ba ci Ross Bécio fofé nak ñinga xamné ñom ñoy liggéeyé ci direction bu conduiril ñom nak ñinga xamné ñom ñoy tamit ñi liggéey ci fofé ak seenu jitt dara neexatul seen digënté ndax ñom dal lañuy sakku moy ñu fay leen li nga xamanteni mom moy seenu indemnité ba légui nak ñu tok gisunu ko ci alxames bi dal dinañu dédjé suñu natango Gabriel Barbier féké nako jamono yi jam amatul ci digënté ñi nga xamni ñom ñoy liggéey ci entreprise conduiril ak ñi nga xamni ñom ñoo ngank mbir mi yi tax mer moy dañoo nekkon ci ben projet di liggéey def nañ ci 2 ans ñi def 3 ans pardon 2 ans et demi presque ñi nekk fi liggéey ba nga xamni projet bu ñu wadi jé à notre grande surprise la direction de conduiril dafa né mom du fay les primes de précarité yi nga xamantene ah mu am nañ ci droit en fin de contrat de telle sorte que ñun mënu ñu comprendre lu ñu ko concevoir parce que nit mënu baye ñu jottam comme à des centaines de kilomètres ñu fi de rose mais de lire en fin de contrat qu'ils nous disent ñi wax naan amu len droit à cette prime là amu len droit à ceci amu len droit à ceci ay sat lañ ñun mënu ñu d'accord lolu ñak ko d'accord bi moy dañu bank sun loxo ci liguey bi sanki tourner wul administration bi tourner wul liko waral moy ñom dañoo tardé seen liggéey mo tardé ils ne respectent pas les délais prévus par le projet légui ñu bëggu ñu ñëw utiliser pour liggéey lo ñu pour seen projet jaxé duñu fay prime de précarité loolu duñ ko nangu tay duñu nangu liggéey katu conduire li di wax ni ñom dañuy gëna xiral fekk rek ñi nga xamni ñom ñoo ngank conduire duñu jog nak lijeenti seen biir ñu ngi commencé menacer di wañi ay nit licenciement abusif di wut ay procédures rek di la jëm outal ay goutteux ay pièges pour intimidation et tout mais cela ne passe pas avec nous way ba sun doole lañ yor ñun sun doole lañ yor ak sun xam xam de telle sorte que ñun on a décidé d'arrêter le travail jusqu'à nouvel ordre parce que bo fi liggéey tu n'as rien à perdre parce que do fi gagner dara et ñom ils sont pas dans les délais mafia ñuy fàttali ni suñu micro fi mu nekk nii ñoo ngi ko ubbi di xaar rek ñi nga xam ni ñoom ñoo ngank conduiril ñu dal di yey yàbbi ci mbir mi Ross Bécio Gabriel Barbier Radio Télévision Al Fajri fofu lañuy jogé dal di dem ba biti réew fekk faxibaar ya fa tukkee ñu ànd si ak suñu naatango Mohamed Naziru Thiam V
viol bi nga xamné diñ nañ ko ñenn ñu nekk ci centre afrique tour amalon fa ab mission ba légui jéxagut fofu ci nations unies ginnaw bu babacar gay jité won mission bob tekké nomba tankam ki di secrétaire général bu nations unies ban ki moun mom tabat na gabonais bi di parfait onanga an yanga ngir mu remplacer babacar gay momu njitu nations unies bu né lolu xamal nako conseil de sécurité ginnaw ab réunion bo xamné amalon nak ak ñom ab enquête ubi nañ ko jëmele ci lolu ci talata gi ñu genn ñoñu amalon ab opération fofu ci centre afrique bok na ci ni lañu topé moy sakku ben xalé bu ndaw ak fat ak goné go xamné mu ngi tollon ci fukki at ak juroom ben kessé mom ak wajuram camp de réfugiés bi nga xamné nek na ci mahama fofu ci rwanda nga xamné digëntém ak tanzanie sore wul légui lim dalal ci ay réfugiés fiñ toll ni bokoy xayma ëppuna ay junné di dem ñi ëpp ci ñom juggé burundi nga xamné dañuy daw xex bo xamné mu ngi am fofu ci seen dëkk bobu ci yoon biñ doon dawé sax ñu bari dañoo takali ko kenn famille wayé ben bankas ci comité international de la croix rouge mu ngi def kem katanam ngir taxawu réfugiés yoy ba paré fexé ñu gisé ak seen mbokk yoy nga xamné takali ko ñom ci yoon bi ci rwanda lu tollu junné ak ñaari téméri nit ñu ngi wër seeni wajur ñen fukku ak ben gisélé nañ leen ak seeni wajur yoy ci ndimbalu croix rouge lu tollu ci juroom ñetti témèr fim tollu ñom ñu ngi jokko ak seen famille yoy état islamique mom liñ koy jign moy né amna arme chimique ba arme yoy sax jot nako jëfëndiko feulé ci irak ci digëntém ak kurde yoy xibaar bi nak ñiko joxé moy wall street di ben journal américain journal bi diñu xamal né semaine bé passé état islamique jëfëndiko na arme chimique yoy contre ay adversaiream mu yok ci né c'est août 2013 ben banlieue bu nek ci damas jotone nagn ko ci bombarder ba ay téméri nit ñakon ci sen bakkan waye pentagone mom deggulul xibar yoy nga xamné wall street joxé nako waye ki di afp mom deggal nako ginnaw bi nga xamné jokona ak ñenn ci ay combattant kurdu yo xamné nenen ko ñom ciblé won nañ len ci bombu yoyu ginnaw bi nga xamanté jokona ak ñenn ci ay combattant kurdu yi nga xamné ñom nenen sen bërepp bob ciblé won nañ ko ci arme chimie gi xibaaru tagat yaram mi yeksi nañ ci dañuy addu jëmale ci lu aajowo fele ci diwanu tenge ci askan wa nak fasiyene dal di wacc sa mbedd ma lañu bëgg dal moy ñu yeggali stade ngalandu diouf ba nga xamne mu nga nekk ci app liggey ba legi matna juroomi at ñi nga xamne nak ñom ñoy autorité yi manam jitt ya nga xamna ñoo nek ci diwanu te ngey ci di sétane ba légui ligéy ba téné du yegg askan ma nak di ragal né lu ni mel dal suñ ko bayyi wulé so moy wul club ya nek ci bobu lepp diwan dina na sax football sax lañuy faté ci bobu lepp diwan dañ suñu wat ak suñu yeneenu jotayu xabar ba tay ci xibaaru tagat yaram dañuy addu jëmele ci Afrobasket Tunis 2015 ñi nga xamné nak ñom ñoy suñu gaynde yi daal nañ leen djébal li di drapeau bi fofé nak ki nga xamné moy jëwriñ gu ñu denk walum tagat yaram féké won naka daal na sax addu jëmele ci ñi nga xamné ñom ñoy suñu gaynde yi daal na sakku ci ñom daal ñu def seen kim katam ba daal di fi indi li nga xamné mom moy raaya bi si lolou ki nga xamne moy gorgui sidien nek pivot wu bobu lepp équipe basket dal na addu jëmele ci mbir mi ñu téelu ko ak suñu natango mohammed naziru tia ñu wara lepp yalla rek mos dess invitation non dede lolou du doon problème ci équipe bi demuñu fo parce que fi afrique ku ni sénégal nga dajal di nga xamni invitation indi ñu profession li ñëw ñu won gëna ñu mais invitation taxu ñu dañ dem pour gëna coupe d'afrique expérience bëss ñu bari wax nañ ma ni ma du rawul ak jeu NBA xamma gis na ko fi rek ci tournoi bi kérok parce que ni ñu jouer ak li bokul mais dina jëm adapté wu num gëna gaawé té xamni objectif équipe bi rek moom solo quoi akon mbokk yi xibaaru tagat yaram yi mo jeexal xibaar way laata may taggo ak yeen revue de presse ci kanam tuuti dina ñew way laata lolu ma fatale li nga xamne mom mo fi gënon feus bokuna ci tay ji ñuy fatalaku fatuk basiru fay ñu faton ko fele ci université cheikh anta diop mom nak fu tollu ni ay bokkom ak ambi jam ak xaritam luñu bëgg dal moy nguur gi daade gëna yokku ligeyam ci fatum gogu ñu leral ka ci numu gëna gaawé benen ponku ba ye ci xibaaru beccu gi bokuna ci askanu diwanu tengeet ñi nga xamne ñoy liggey ci agent ñi nga xamne ñom ñoy agent municipaux yi ñom lañu bëgg dal moy ñu daal di leen jébal seenu ko payor ndax yag na ba légui ñu ngi tok diko xaar te gisunu ci dara ñom nak wacc nañ ci lu ni mel daal di addu jëmele ci mbir mi ca jama naraxi fofé nak askan wi lañu bëgg dal moy ñu daal di leen jox li di courant ndax kër yu bari dal groupe électrogène
lañuy jëfëndiko jamono ji ba taxna dal lolu di len jural galankor de ngeen sen kaddu ci bir jotaayu xabar yi xibaaru bi di rew lañ ci toftal tek ci tagat yaram nestout ñu dik ak yeen ci li nga xamne mom moy li ci yene kay yi suñu natango Abdoulaye Bop mo xeyandu ak ñun faram facce ñuko. Jafé jafé bu ndaw ci li nga xamne moy walum technique yi kon mbokk yi li moy li nga xamne moy xibaar yi fi tukke tay ji di jajeufal bu baakha baax Ousmane Sen di jajeufal ñi nga xamne tamit ñom ñoo togon ci technique bi di soxna Ramatoulaye Sall ak ki nga xamne mom moy ki nga xamne moy Ramatoulaye Sall kon mom mo togon Aissatou Diagne tamit ci li nga xamne mom moy technique bi kon jajeufal nañ leen bu baakha baax di jajeufal ñepp ñi nga xamne japp nañ ci ba mu yem yeen ñi nga xamne yeena safo tamit di setané xibaar fi ci leruk jamono tantan ngeureum ñen leen di leen ñaanal jamm te diko sakku ci yeen wassalam. هل سقاك